salaamaaleykum mbokki internet yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyuwaat baax di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu ginnaaw bi ñu ñëwaatee ci yéen di leen wax ne bu leen fàttee abonné seen site Kémane Walo TV yéen ko moom seen yëf la abonneel seetaan barke bi liggéey barke bu wisu la nga am li nga bëgg incha allah lii nag bayru jaaro xaalis la jaaro bu doy waar sax boo gisee ñi duñ ko xam bayru bu ànd ak muslaay la ndax allahu kaafi yàlla dana la fegal fa taawara sax moxti suñu borom dañ la jox ubbil la wërsëgal la lépp lay def kon jaaro bi dafa tënk lu bëree bëri jaaro xaalis bi nag da ngay naafi la julli ñaar raka tari benn fatiha ak isa dia astafurlah ak wadduha soo paree nga bindaat ko nga julliwaat tari raka jàng xorey si may dugal ay bind moo tax may boo paree nga boo jàngee fatiha jàng lii laa fi xorey sin bu njëkk bi wadduha bu mujj bi lii laa fi xorey sin nga bind xaatim bi soo ko bindee ba pare nga saraxe 12 mètres par kaal ak kaamilu alquran nga door a jëfandikoo jaaro bi maanaam nga doo jël xaatim bi lem ko ba mu jekk dugal ci jaaro xaalis na nekk lépp xaalis nga takk ko incha allah rabbi képp ku def jaaro bi di nga gis bayra di nga gis wërsëg di nga gis ak ubbeeku waaw di nga gis ak ubbeeku jaaro bii lu baax a baax la ñun nag biñ yor bi nga xam ne moom la ñëpp doon woowee boobu moom pour adduna kese ko tax a jóg moo tax maanaam suñu maanaam dafa yéeme daal waaye bii it moom lu am doole ku ko def di nga ci xam dara waaw bayra bu yéeme ak kaaraange ak muslaay am na yéen koy sum nag ngeen xëcc ko dootu ko mën a liggéey waaw di wax ne ñi di wax naan bul fi di géej gi commentaire ñëpp ñu ngi leen bàyyi xel bu baax li ngeen bëgg incha allah leen di defal tey ñun li ñuy def nii maanaam seen ñaan rek lañ ci soxla ak ngërëmul borom bi ndax defe naa ñaan dafa jafe ndax nit ki day ñëw tiis la soxlaam jàpp na lépp yow a te fekk yow maanaam ki ngay ñaan suñ borom moo mën lépp waaye ñaan daal li si ëpp mooy fexeel ba boo ñaanalee téeméeri nit bu ci ñenn ñi di am jafe-jafe na nekk ñaar wala kenn te ñun loolu la ñuy fas yéene liggéey incha allahu rabbi te aajo jàmbur moom lañ si taxaw mat sëkk waaye li ma doon wax keroog rek maanaam am na leen da naan la ñaanal ma ci nangam mu leer na yow lii lu jafe la day aaja toog wér de 3 heures de temps wala maanaam nga arrêté liggéey jàmbur jël liggéey ba pare mu naan la defal ma ko nangam léegi su paree foofu maanaam ci keneen lay dem xool kooku su ko gënee seer mu ñëwaat ci yow mel ni business te ñaan du loolu ñaan maanaam xanaa xamoo ne ñaan lépp lu si waay def lu mu tolluwaay rek ci barke bi noonu la toll wallahi man maa ngi nii benn tur yàlla benn joxe naa si terrain ngir ñu jox ma ko benn tur yàlla ma joxe si terrain kon bu leen fàtte abonné seen site Kémane Walo TV yéen ko moom ñuy jéggaluwaat bu baax jërë ngeen jëf yàlla na suñu borom def ci barke lépp incha allah